ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñu suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine ñu ci ànd ak professeur Ousmane Ndiaye. tey nag garab gi am ne moom la ñu professeur indil mooy garabu kel moom la ñu professeur bëgg wax ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram professeur ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar tey dañoo bëggoon garab gi nga xamante ne mooy kel nga wax ñu maanaam yan njariñ la am ci wàllum wér-gu-yaram doomu aadama ak tamit nan lañ koy jëfandikoo. salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziare. di nuyu mbokk internet yëpp ñoom it di leen ziare kenn ku ci nekk turam ak santam. comme ni nga ko waxee rek kel moom garab bu bëri njariñ la ndax garab bu mag ñi la mag ñi fonk nañ ko lool lool lool. donc ndax bëri na ay vitamine donc buñ koy lim duñ fi jógee. mais li ci gën a yéeme rek mooy. ku ne xam na njariñu kel ci wàllu fatiguement. fatiguement la tooy daal maanaam moom la ñuy wax fatiguement chronique luy demee noonu. donc même ñi amul xam-xam sax xam nañ ni moom ku tooy rek danaa la dama wuti kel. surtout boo ci booleeg bisaab te dinañ ci ñëw ci biir émission bi mais baax na ci wàllu tooy fatiguement boobu. mais tamit baax na ci wàllu accouchement. maanaam nit ki nga xamante ni mi ngi bëgg a am doom. mu yéex a génn wala mu taw a génn. donc suñ ko joxee kel. defar kel ba mu tax nag. ñu jox ko ci mu naan. yàlla mën naa def mu gaaw génn. lii sax man mën naa ci témoignage ci yenn kii hôpital yi. yenn dispensaire yi sama soxna am na bi mu doon matu ñu indil ko kel defaral ko. mais médecin bi ne garaawul nañ ko jox. mais dañ ko jox rek mu am doom. donc loolu aussi il faut que tamit ñu nangul ñu suñu culture yenn saa yi. mais am na hôpitaux yoo xam ne boo demee ne naa la du fi dugg wala nangam. waaw taxitee sax dañ koy dagg. waaw dañ koy dagg mais sax mais tamit gis naa benn sage-femme boo xam ne bi ndaw si teewee am doom dañuy dem leen wutal ko kel moom. donc waaye parfois di nga gis ne ko dina am ñuy opposé mais dina am ñu comprendre ñoo xam ne peut-être bu ñu defee expérience bi 2 fois 3 fois seen kanam dañu xam ni lii c'est la réalité. donc te nit nag buy accoucher day sonn. day sonn foofu loo ko mën a dimbalee rek. dimbalee ko fa mu gaaw. moo gën quoi donc bu nit ki tollee en état di bëgg a accoucher. te mu wër na ne mat na. tamit il faut bu ñu def erreur boobu quoi ba mat na mi ngi ci kiyam. nañ defar kel boobu jox ko mu naan donc day faciliter accouchement loolu moom c'est avéré moom. bu fekkente ni ci wàllu kii bi la garab bi ba tey. donc moom it baax na ci feebar yu bëri yoo xamante ni kel mën na ko faj. parce que ñun boo xoolee ñu ci bëri tooy rek lañ ci xam. wala fatiguement boobu mën a wax rek lañ ci xam. mais li ñuy wax lu mel ne li ñuy wax syphilis. moom it baax na ci. li ñuy wax ay saan. saan yi nekk ci biir yi nii saan xale wala mag yëpp. kel baax na ci. li ñuy wax constipation mooy seere aussi. moom it baax na ci bu baax. ak tout ce qui est inflammation de l'intestin maanaam butit yi bu jiit yi nga xam ne dañuy am problème. moom it di naan kel baax na ci. c'est que nag xam naa ni ñu bëri moom rataxaay bi lañ ci xaw a daw. waaw donc lañ ciy xaw a daw ñi nga xam dañuy am difficulté à uriner maanaam jafe-jafe bu ñuy saw. muy metti wala muy tàng wala ñu am problème mu saw. donc bu ñuy naan kel yàlla mën na leen a saafara. ndax kel baax na ci loolu quoi. malnutrition. moom it baax na ci bu fekkee da nga am kel. nga boole ko tuuti kinkiliba. moom it xooj leen di ko naan baax na ci ñi nga xam ne dañoo am malnutrition. parce que dafa riche en ay vitamines quoi dafa bëri ay vitamines. les maladies vénériennes mooy ñi nga xam ne dañoo am problème mu sidit exemple sidit seen sidit yi ñoo am problème luy demee noonu. wala ñuy crampe lu bari ak yu demee noonu. donc genre xeetu feebar yooyu yëpp. bu ñuy naan kel bu bari. yàlla mën na leen cee dimbali. donc fatiguement général waxoon nañ ko ci début émission bi. mooy coono wala yu demee noonu. donc kel ak bisaab surtout. boole ko am na ñu ci defaale buy sax parfois. donc loolu moom duñ ko jàngal kenn ñëpp xam nañ ko defe naa boobu. donc baax na ci fatiguement. donc am na sax ñu njóobeen yoo xam ne moom dañ ciy defaale seen gloria. waaw dañ koy indiwaale donc loolu baax na.
donc bu fekkee ci wàllu impuissance sexuelle koo xamante ni tey da nga xaw a tële ci wàllu sëy wala nga am néew doole ci wàllu ko sëy bu amee garab bi senjeñ ak kel bi boole leen xooj di ko naan aussi baax na ci wàllu impuissance sexuelle ñu wàllu tële ñi nga xam dañoo am trouble sommeil am pour ñuy nelaw dañuy am insomnie duñ mën a nelaw wala ñuy nelaw muy dàgg ainsi de suite donc bu ñu amee kel wut benn kuddu lem kuddu cuillère à soupe mooy kuddu bi ñu añee kuddu njóobeen yi donc bu ñu ko amee benn kuddu wut kaasu kel def ko ci yëgal ko suukuré ko daal ci maanaam di ko naan moom it dina leen nelawloo dina baax ci ñi nga xamante ne dañu am problème moo nelaw ak yu demee noonu ñi nga xam ne dañu amee épilepsie aussi dañuy daanu épilepsie yooyu moom it bu ñu amee xob yi la ñuy jël moom it baxal ko di ko naan kaasu ataaya 3 fois par jour maanaam bu ñu jëlee xob yi dañ koy baxal duñ ko infusé man dañ koy baxal parce que boobu moom baxal laa ci xam koy baxal duñ ko baxalee di ci naan lu mat kaasu ataaya suba midi ngoon waaw midi bi nag maa ngi jégalu keroog maa ngi wax benn waaye 3 fois par jour matin midi soir mu ne midi kenn añatul midi ma ne ko kenn amatul midi mais waxin la léegi de 2 heures rek 2 heures rek wax ma rek ku fi añ midi ma ne ko d'accord mais déplacé na midi bi yàgg waaw déplacé nañ midi bi yàgg waaw nag waxin la rek c'est-à-dire dañoo bëgg na wax ne ñetti yoon boo ndékkee boo añee pare boo reeree pare waaw donc noonu lay demee quoi donc bu ko defee moo ki amee épilepsie aussi mën na koy jël di ko naan léegi ci wàllu kyste aussi moom it baax na ci bon donc boo amee lu mel ni kyste am kel bi baax na ci kel moom amul posologie mooy da ngay jël takk bi xooj di ko naan moom da nga koy xooj rek kel bi soxlawul def infusion quoi waaw soxlawul def infusion da nga koy xooj loolu laa doon bëgg laaj parce que première kii bi nga wax da nga ne baax na ci ñi am syphilis voilà yaakaar naa loolu nga wax waaw syphilis boobu ma ne pour fin bi après ma laaj la kon na lu ñuy def dañ ko ciy diw wala si naan bi lay fekk wala dañ ko ciy diw direct dañ ko ciy non da nga koy naan direct mais xob yi boo ko amee xob yi moom mën ko ciy diw aussi parce que xob yi baax na ci genre góom ak yu demee noonu voilà moo tax xob yi tamit waaw xob yi dafa baax ci wàllu góom taab ak yooyu donc xob yi kel baax na ci xob bu tooy bi nag quoi donc boo ko amee baax na ci donc kyste bi ñuy wax ak hémorroïde moom it bu fekkee hémorroïde interne la moom it da nga koy naan baax na ci ak ay fibrome et tamit boo amee kyste di ko naan baax na ci bon syphilis bi ma la waxoon tamit noonu moom it da nga koy naan mais yooyu da nga ko def macération comme ni nga ko expliqué woon xooj da nga koy xooj di ko naan donc yooyu daal moom kel baax na ci d'accord ci cas yëpp nag mën nañ koo xooj soxlul infusion moom non man xamee moo ci infusion wax dëgg yàlla waaw loolu naa ko xamee mën na nekk nag xëy na du ñàkk macération kon mbiram moom macération waaw xooj daal raxas boobu set def ko ci ndox waaw waaye ba mu yàbbi waaw noonu lu ci ëpp nag kon professeur ñu bàyyi la nga am loolu waaw bu ko defee rek Pape ñu nuyu ñëpp rek di leen ziaraat di jéggalu rek ci yenn kàddu yi bu fekkee xam na ñakas donc di leen jox dig daje ci beneen vidéo bi incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah